asalaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay ziar di la nuyu. ñu ngi delloo ziar di leen nuyu di leen sant di ziar wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin yal na yàlla barkeelal ñëpp seen i mbir. amiin dafa am benn mbir bu fi teew ñu ngi ciy sant ñëpp la di sant Sénégal gi yëpp dafa am nit ñoo xam ne tey boo leen di ànd ngay sonn ci seen mbir di leen ñaanal bés bu xéewal dikkee ci ñoom duñ la fàtte ci daal. kon yal na yàlla barkeelal ñooñee seen i mbir. amiin damay wax xam nañ seen bopp. amiin kon daal dañoo bëgg tey. waaw dañoo bëgg te yal na yàlla saxal mbégte mi. amiin waaw dégg nga. loolu rek a am solo ndax ba ñuy tàmbali métti woon na trop si ñoom. dégg nga ñu dayoo dalal ndax sëriñ da ngay dalal xel ñu nga jëflante. mën nañoo xaat yi mën nañ am ñoo xam ne boo leen di seetal gis ni ñu amee wërsëg waaye taxaw seen mbir bu ñu ubbeekoo du ñu wax. waaw suñ la yónnee rek nga ne nga jëm peralam. yàlla bàyyi amiin amiin jërëjëf mu cëg ma ñuy rafetlu émission yi xam ne jaar na waaw ñuy baalu àq si koor gi nga xam ne jóge nañ ci di ñaan yàlla rek ñu nangu suñu jaamu yàlla koor gi nga xam ne jóge na ci yal na yàlla yokk gars yi boo koy wax balaa monteur bii di monter vidéo yi day yàgg de te ngaa numéro rek di wax ñii dañu seetaan adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud soo ñëwee ba ci biir cité bi rek boo ñu woowee ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñu woowee ci ñaari soo jotu mun nga ñoo envoyé message ci WhatsApp incha allahu rabbi lu ci am yëpp dinañ la tontu sëñ bi tey dañu amoon fa ay laaj ñuy wax Javel ba xam nañ koo yokkuguñ ko yokk na ci waaw ba tey mu ngi 75 demul ci 120 mille waaw dégg nga mu ngi ci 75 kon ñi ko mën a sàkku mën nañ ko sàkku jërëjëf muy eau de javel bi mi nga xam ne ni moom ndaw ni ko tur bi wane na ko lépp lu mu fekk sa yaram rek incha allah rabbi da koy raxas ba mu set sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek ñi nga xam ne ni tey gi ni daanaka ñoom dañu wala cat moo leen topp lépp loo xam ne dugg na jërëm muy mbirum soxna suñu demee ba waxtaan ba pare rek saa yu ñu demee ba war dernier moment rek cat di ciy dugg beneen bi ñi nga xam ne nii liggéey bu ñu déposé rek suñu demee ba am ci yaakaar peut-être wala këyit yu ñu déposé pour am visa tamit yaakaar day dem ba dernier moment yaakaar tas ñu bëggoon daal nga dimbali leen ci loo xam ne nii dinañ ci mën a raxas seen yaram ba dinaa leen jox li may tuddee tey bonne nouvelle xaabaabal ak ki sëñ Tuubaa yaa ngi dëgg amul waaw li ma leen di jox nag yomb naa jëfandikoo ñoom dinañ ko mën a wuti dégg nga dañuy dem wuutal ma sungufu foofu ak sungufu xaax coy ak sungufu ñu jël ñetti sunguf yooyu jaxase ba mu jaxasoo ñu daal di wut ñetti pièces yi xaalis xam nga loolu ci ubbeeku lañ ko xam waaye lii di dindi la ñu wut ñetti pièces xaalis ñu def ko ci biir saafara si ñu daal di dem ba ci buuse fu mu rey nag waaw moo xam fu ñu ko fekk fu mu rawee nag ba pare suuf soosu nag ba tëddoon ñu tibb ko yóbbu boole ko ci saafara si di ko sangoo buñ ko sangoo ba sangat gi jeex ñu jël pees ya ba pees bi mu gën a baaxoo mooy lan saraxe mbaa jox nit géej nga koy jox ne dem ba géej mu sànni fa pees yi mu sànni fa pees yi dégg nga ni rab di bëggee nit ñi di leen dugg nit ñi di bëggee di dugg xaalis noonee la ko rab bi di bàyyee su accès rek ne maam Kumba Lambaay dénk naa la ko sànni pees yi rab ba dana topp ca pees yi dana bàyyi ay mbiram yi muy bolake ndax léeg-léeg rab si sa am daf koy téewaay goo xam ne ni mu maara day taali léeg-léeg si say am soxna mu téye ko téewaay goo xam ne maara day taali la léegi nag su ko defee loolee boo ko defee moom loolee li nga xam ne mooy extérieur te mu féete la du ko laal mën na lay géntiloo nanga waaye wërsëg bi war a ñëw mënu ci daal du ko laal dégg na ko nit ñi jëfandikoo te gaaw na ci loolu bu fekkee mën na ko na wut gawu ganaar mooy fa lekk gi di nekk na ko wut mu lakk ba mu doonu dóom mu daal di wut 9 petaaw lakk ba mu doonu dóom mu jël loolu yëpp boole dëpp mu dem uti ji sungufu tali xam nga sungufu tali du tali yii de garab buñ naan tali waaw sungufu tali sungufu garabu tali la wut sunguf si mu boole ko ci bu ko mënuta wut bu mënuta am garabu tali mu wut mbante bu bees teq dégg mu boolee ko ci moom ndeysaan li ma waxoon waa ji ma ne ko da ngay wut laalu guy bu satamaan la
mu ne mu luy loolu mu ne mooy laala bu bees waaw da ngay dégg mag ñi naan laala sataman naa ca gën jëkkër waxambaane ca gën wala daa ko dégg kon nga wuti ji sungufu mbante bu bees teeq nga boole kooku moom moom la mag ñi naan lii du xam gañ yàgg sóob la mbantee ko waral waa ji dafa doxoon ba ci yàgg yàlla nattoo ko mu nekkoon luy daw biiram dem ginnaaw kër ci ginnaaw ci kiiwam ci tubay ja ba mu ko defee mu daal di jël tubay ja ba gis dex muy bàcc tubay ja ci dex ga mais bu ko bàccee yow bàyyi sa TikTok bi bu ko bàccee ba suñu borom dem ba kii ko ba dogal mu set bu xeeñtoo bàyyi li ngay def nag yow it daal lii daal ci yow laa ko gis moo tax it doo célibataire yi ci ay bul tax ba jaaral la bu yàgg ak yow bismillah dégg nga léegi nag suñu borom dogal mbante gi mu daal di xamatuma fu ma yem dégg nga léegi yàlla ki demoon ci ginnaaw kër gi rek ci ginnaaw kër gi bi ba di daw mu jël tubéy ja mu jiitloo fóot ko ci dex gi mais xet gi des na ci dégg nga ba ci xet ga desee mu daal di fàq mbante boole ko laata moo fàq mbante benn waay jóge fee fekk na mu ngi xeeñtu tubéy ji su waaye xeeñtu wala waaye tubéy ji xeeñ na ni muy gaññee kanam gi waa ji seen ko ne ko xam nga nooy def da ngay jël mbante gee nga dagg ci nga boole ko moom nga fóot xam nga mbante day dindi xet mu boolee mbante gee tubéy ji mu fete ko loolu xet gi dañ ko dégg nga léegi nag sa waay daal di koy xool ne ko jërëjëf ba mu naan ko jërëjëf sa waay naan ko nii mooy dara ne ko ci jën ñoo ko bokk mu ne ko déedéet yow lii du xam ni ma gaññee sama kanam yàgg sóob la mooy mës na laa dal loolu lay ak mbaadoo la yow doo ko ñaanal comme moom tegtal na daa ko du xamu gaññ moo tax wolof naan du xam gaññ yàgg sóob la waaw baatu wolof yi lañ bàyyi noonu la ko mag ñi léeboo macha allah kii de loolu de du xamu gaññ yàgg suuf la sóob la yàgg sóob la kon wolof dafa riis kon ñu bëree bëri léeg-léeg dañuy bàyyi waxu mag ñi gisoo Haalpulaar danaan doom bu ndalee dee nañ ko tuddee dee am na nu ko pël di waxoo si pël dé mag ñi lépp mag ñi dañoo riis si làkk dañoo riis si xam-xam dañoo riis si dayo tey duñu doyadal seen bopp dëgg la dégg nga duñu doyadal seen bopp kon na nit ñi góorgóorlu bu baax ñun yàlla dañoo may ay mag ñu baax laata diine ji ñëw sax mag ñi fi nekkoon dañoo baax diine dafa ñëw doon lu baax mag ñi adapté ko seen dund dégg bu jëluñ mbir mi doon lu leen forcé mais ñoom dañoo jël lu baax adapté ko si lu baax la ñu nekk mu gën a baax ñu dem dégg kon nag nañu gën a tey waaye bu ñu perte suñuy valeur waaw nañu xam ne dañoo am mag ñu baax mag ñu yiw mag ñu sell te gën a fonk suñu garabu olof yi ndax buñ ko bàyyee rek tubaab bi jël ko daf koy comprimé daal ñu koy jaayaat kon nag gis nga garabu kist looloo fi am de bii di kist jigéen ñi moo leen bëgg a rey moo xam kist la moo xam fibrome day raxas biir bi ba mu set rek da koy dindi dégg nga waxuma nag ku planning ba biiru ay histoire day dëkkee planning rek biir bi metti rek la leen def dégg te mag ñi am nañ ay garab yoo xam ne ku ko jël jëfandikoo doo jël pamb dégg waxuñ nag nit ki di pàccee waaye am na foo xam ne fu jigéen bu yeewoo dafay fexe mu am fay doomam rek noppalu benn yoon am na âge yoo xam ne day am doole jigéen bu fa amee ay doomam rek noppalu dégg bii nag mooy mauvaise haleine mooy garab gi nga xam ni dafay dindi xetu gémmiñ moo xam lu xet ma yàggee ak xetu yaram léeg-léeg xetu yaram bi ndoxum cité koy jot dangay am cité buy nëbbu day def sa ñaq di am xet loolu daf koy dindi dégg rabit dana ko def waaye nag léeg-léeg ndoxum cité moo koy defal ci mooy def xetu yaram bi dégg moom daf koy dindi ba mu set wecce boo koy jëfandikoo dafay dañ ba set wecce dégg bii muy garabu prostate moo sonal góor ñu bari waaw prostate suuf ki di jam di metti wala dootul mën sëy bu yàgg wala tuur ndoxam dootu ko mën a téye dafay sonal ñu bari bari moom mooy wecce koo ñaata moom ñi bii 35 000 bii 30 000 bii 30 000 la mauvaise haleine bi 30 000 la kyste bi 30 000 la dégg nga moom mii ma sànce faj benn góor ndeysaan daf ko sonaloon lool sama benn xarit dama diwde doo ko ci dimbali ma jox ko ci waaye jeexalu ko macha allah mooy garabu infection
urinaire bi gis nga jigéen yu bari am na jigéen ñoo xam ne tout le temps lañ koy am ñoo xam ne bu ñu sëy seen borom kër da leen di sonal soo jëlee tubaab bi dañ ne boo jëlee jigéen yu bari am nañ ko deux jigéen sur deux sur trois am na ñoom nuñ ko waxee ci lañ koy am dégg nga góor ñi nag raar nga koy gis si ñoom waaye léeg-léeg jigéen ji am bu sévère di ko wàllu góor gi waaw tey mën nga am ñaar wala ñetti jabar soo tëddee mu jël ko ci kii nga jox ko kii noonu waaye boo leen jëlee yéen ñëpp a ciy naanandoo bii nag 30 000 lañ koy ci ko mais léeg-léeg ma jox ko ni ñaari paquet parce que jëkkër ji day war a naan jigéen ji war a naan waaw dégg nga parce que su nekk sa jëkkër dafa sori nag yow kese yaay naan walaa moo ñëw nga weer ba ñu xam seen jëkkër dafa dem extérieur dégg nga bu fekkee nag ñoom ñaar dañoo nekk di sëy su jëkkër ji naanee góor ñoom ñaar ñëpp a ci war a naan waaw dañ koy wàllante lu ko mooy da ngay faj kii te danaa yéexal faj mi waaye ba ma ci naan di loolu waaw loolu moom nag faj naa ci fajab lii moom infection urinaire buñ doon wax lu ma ci war a lekk naa ko ci dama ci faj li ma ci moom ak surtout de yàlla na yàlla gën a yokkute barkeel amiin te def taw féex amiin ñoom garab bi kon yooyu la yàlla na yàlla barkeel def taw féex ak jërëjëf ñu rab jàpp di yàq seen i mbir nañ jëfandikoo incha allah rabbi mu ko jërëjëf sëñ bi ñuy rafetlu émission bu baax a baax di wax ñi li ñu seetaan rek adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi di 853 67 95 ñu leen di ñaan ngeen abonné si suñu chaîne bi ngir ñu gën a mën di xool émission saa ñu ko dugalee ngir mun ci commentaire njëriñ ñi fa nekk ngeen mun ci barkeel bu baax a baax di leen jox rendez-vous suñu